aca ngañ bëgg mbëgg am waaye dak naa ma noon bëgg fe na gàttu koy waaye nice xëy o gijis to waa gis nga kege premier sortie of depuis yaaka kene roog o dogalu selta bu fandi aha o gar final o xaye kene roog o dogalu nam gàttu njom ne xaye kontaan rek njom apela e sant afela vraiment afela d'accord anani nu fa Serigne Ndiaye nu njega jaar jaar aha mais est ce que njom ne xaye ba xaye non mais dara fi yobe dara fu yobe aha ko robi no koy an naga yo waaye dara fi yobe d'accord kontaanam mais pana bu jang njom bisin jaga ñaaw merci inshallah aja Serigne bëgg naa la naka finalu fu Joal waaw sant yàlla baax ma sha Allah est ce que xam nga ki nga wax finalul waaw xam ne Gogias ñu gis ne yaa génne Sénégal Malika loo mun a wax ci kaw loolu champion mbër la gars yi ñu ngi woo quoi jégalu ba ma bëri incha Allah Gogias lu muy wax fan si club bi waaw kontaan na jégalu ba ma bëri parce que gars yi ñu ngi woo jaay waaw Serigne maa ngi benn question dama gis nga génne sa waay dama gis nga génne sa waay nga ne yaa moom kuréel waaw jaay suñu Fallou nga mel yaa ruwa gaay nga mel yaa ruwa gaay waaw alhamdulillah waaw préparation finale Ngagne Sène Moussa Ndiafat jëlal ma laa lion jëlal ma laa jëlal ma lion moom la bañ bañ ci ginnaaw la lion dafa xaal jëlal ma la lion dafa xaal ndeysaan waaw gars yi aca rang muy gaaw final o yàlla final baa ngi noonu diggante Ngagne Sène ak Moussa Ndiafat dafa bëgg gaaw a jeexal bëre bi waaw ku xeeb doo gis jël bi diggante Moussa Ndiafat Moussa Ndiafat won na ko ndombu waaw daan na ko Moussa Ndiafat jël lamb ja ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndiafat